xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñuy am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek tey nag ñu ñëw ci kàddu yi nga xam ni ki di Doudou Wade yëkkati na ko nekk itam koo xam ni ku ñu ràññee la lool ci réew mi la di réewum Sénégal moom Doudou Wade waaye itam bokkoon ci PDS moom yëkkati na ay kàddu ginnaaw bi nga xamee ne nag lenn ñuy fisal ay xibaar di wax ne nag dañuy topp 125 milliards yoo xam ne jàpp nañ ne ay loxoor da cee daal di am loole nag mu mel ne Doudou Wade daal gisewul noonu moom daal la mu bëgg moo di ki nga xam ne moom moo di premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko kàddu ya nga xam ne yëkkati woon na ko ci jamonoy campagne ba di wax ne nag gis nañu lu toll ci 1000 milliards ci benn compte moom nag mu jàpp ne loolee wala ñu war a lijjanti waaye nekkul ne dañoo war a topp ci ay 125 milliards yoo xam ne ñu ngi koy teg ci ndoddug nit koo xam ne léeragul moom nag gis-gis boobee la daal di am ginnaaw kàddu yi nga xam ne nag ñu ngi koy daal di fésal di wax ne nag 125 milliards yoo xam ne nag jàpp nañ ne kile di Farba Ngom def cee daal di laale moom nag gis-gisam daal bokkul ne bëggul ñu topp gis-gisam daal daf ko jëme ne nañu topp 1000 milliards yooyu nga xam ni premier ministre bu Sénégal wax na ko waaye itam bàyyi 125 milliards yi nga xam ni léeragul loolee nag mu nekk mbir moo xam ne mu bizarre la waaye itam réaction bi nga xam ne Doudou Wade am na ko ci itam mu jaaxal ñu bëree bëri ndaxte itam ku ne xam na ne Farba Ngom ku jege la woon ki nga xam ne nag moom moo di Macky Sall te Macky Sall itam bokkoon na ak PDS ki nga xam ne nag moom moo di Doudou Wade kon nag mbir yële daal dinay doy waar loolee réaction boobee nga xam ne nag am na ko ci xaalis boo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom ñuy wax ne nag fi ñu ko jaarale leerul benn yoon ñu jàpp ne nag alal joojee alalu Sénégal la ñu war koo lijjanti Doudou Wade di wax na nag nañu wan ginnaaw loolee waaye itam ñëw ci 1000 milliards yi nga xam ne xas na ñoo xam ne leer na ba noppi ñu ñëw di ko toppa alors que bëgg a bàyyi 125 milliards yi nga xam ne nag ñu ngi ciy tuumal ay nit yoo xam ne léeragul ba tey te loolee lu war a leer la ba vendredi bii nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal ñu war a lever immunité parlementaire bu kile di Farba Ngom kon nag moom daal réaction bii nga xam ne am na ko ci ñu bañ a topp mbir mile daal nekk na loo xam ne lu bizarre la waaye itam képp koo xam ne laale nga ci koppar gi nga xam ne daana jaar ci banque yi waaye itam Farba Ngom daan ko jox ay nit jàppal ni dana daal di leer waaye itam da nga taxaw ci kanamu yoon wax li nga xam ne nag moom moo di alal joojee fan la daal di jóge ak fan la dugg bu ko defee Sénégal yi mën a jotaat li nga xam ne nag moom moo di seen koppar waaye itam mën a defar li nga xam ne moom moo di réew mi la di réewum Sénégal réaction boobee daal bizarre na lool waaye itam lu ci mën di am enquêteurs yi danañu daal di leeral mbir yi